dafa am benn nitu yàlla bu doon doxantu di doxantu ba ñëw ci benn armeel ci biir armeel ba mu séen fa loo xam ni ci zaahir dañ naan dof la lu tax ñu ni dof la parce que solul mbubb awraam rekk la muur li ci des yépp muuruwul nitu yàlla bi di ko xool fi mu nekk ci diggante bàmmeel yi léeg-léeg mu xool nii rek mel ni ko ay rab jàpp di def nii rek bu defee noonu ba ci yàgg mu xool ci suuf jël tànk bu càmmoñ bi diggat këdd suuf si rek nitu yàlla bi di ko xool rek bu jékki-jékki ba ci yàgg mu xool ndey jooram xaqataay nitu yàlla bi di ko xool rek bu jékki-jékkee xool càmmoñ bi yëkkat nitu yàlla bi ni kii rabam yi metti na de dof bi ree ni ko may dof walla yaay dof nitu yàlla bi ni ko lu tax nga wax ma loolu mu ni ko est-ce que xam nga lu may tàccu mu ni ko déedéet mu ni ko wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun moom lay tàccu li yàlla wax ni seen wërsëg nekkul ci seen poche seen wërsëg ma ko yor ma koy wàccee ci asamaan mu ñëw mu ni ko looloo tax mooy xool asamaan si di tàccu mu ni ko gis nga këdd gi may këdd suuf li sunu boroom wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra seen suuf si ci laa leen bind waaye itam ci biir suuf si laa leen di dëxëñaat te ci biir suuf boobu laa leen di génnewaat ngeen wax ma fu ngeen jaar mu ni ko xalaat gi may xalaat loolu ak bàmmeel yi ma wër moo may jàpp ba may këdd sama tànku càmmoñ mu ni ko xam nga lu tax may xool fii di ree mu ni ko waaw mu ni ko wa asxaabul yamini ma asxaabul yamin waaw ñe yàlla may ñu texe te mu di leen xool ñu féeti côté nday joram mu di leen muuñ reeja ak xol bu sedd ba mayit lay xool ba mu jige may ree mu ni ko boo gisee bu ma xoolee côté bi fii di jooy mooy wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal waaw ak la ca yàlla teg waaw ëkku yamu leen ëkku la sama xol dul supporté moo tax may yëkkat waaw nitu yàlla ba fëx ñu ne nag ñoom ñaar ku ci yéemu ak ku ci waaru yéen waa daara ji wax leen ma ok dof bi mooy yéemu nag ki ñu tudde dof ni du dof mais nitu yàlla bi moo waaru waaw waaw mais li yéeme aaya yi waaru ko ki mu jàppe woon dof moo ko waar